ndax su ma la nee defuma ci lu ñaaw rek naa feq laay doon rey naa ci nit du benn yoon du ñaari yoon rey naa ci nit du benn yoon du ñaari yoon mais démb barke Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul mi ma yaakaar adduna ak alaaxira bi ma nee jay jàkkaloog Cheikh Massamba lu bëri dafa denc ci man waaw man gëwuma ku dul Serigne Touba Khadim Rasoul waaye gëwuma tamit ku dul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax moo ma jëlee ci lëndëm indi ma ci leer waaw kay asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu baaxoo seetaan Sekhawgui TV ak yenn ci jotaay yi ñu faral di def tey nag ñoo ngi fii ci seen jotaay kii ñu dalal moom it bokk ci kenn ci ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu pajum cosaan moom nag suñ borom baaxee ko ci côté ndeyjoor bi mu yàgg ci def yu bëree bëri waaye tey nag mu seeti woon Cheikh Massamba ñu bëggoon a seq ak mu waxtaan mu leeral ndax nettali moom ci gémmuñu borom lay dàqee Laasana Sissoko bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah biñ sante yàlla julli ci yonente bi di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Cheikh Massamba waaye tamit di sant sangub sang yi di Serigne Touba Khadim Rasoul waaye di sant tamit Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñun nag dañoo nekk ay taalibe yu xeebu nekkoon ci yoon bi di liggéey mu métti woon lool waaye nag ginnaaw Serigne Touba Khadim Rasoul dafa amul ndimbal ba tax na mu boole ñoog Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tamit mu am lu mu def ci ñun ñu koy sante yàlla bu baax di ko sante di sant tamit Serigne Sidi Mbacke borom xaas waaye dama bëgg tuute rek lu ma leeral ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Touba Khadim Rasoul ñu naan ko sëñ Cheikh Massamba ndax daa nekk jëmm joo xam ne ñu bëri ñu ngi koy gis mais xamuñu kan mooy sëñ Cheikh Massamba ndax man mii di wax ak yow diir bi ma ko gisee ci télé ak diir bi ma demee ci moom mutul ay weer mutul ay fan waaye nag dañ ne daqaar la mu saf kaka macc ka xam waaye giñ naa ko ci Serigne Touba Khadim Rasoul kum neex ak kum naqari mooy bunt ci Serigne Touba mooy bunt ci Cheikh Ibra dafa am loo xam ne nag maanaam man sama wàllum jëmm fépp foo xam ne taalibi Serigne Touba ma nga fa wala képp koo xam ne maanaam da nga yëngu ci waa kër Serigne Touba man dinaa dem xool lan moo nekk foofa xool lan moo fay jariñ ndax keroog bi nga xamee ne yàlla su borom dogal na sëñ Fallou woo ma ne ma su dimanche incha allah ñu dem seeti sañu na nga siyaare ko ma ne ko waa baax na ca guddi ga bañ tëddee barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom ci boppam daf maa feeñu te gisanteeguñ mënu ma Sissoko ma ne ko Mbàkke mënu ma bal ba tàkk na lépp leer na léegi nag moom sëñ Massamba mënu ma Sissoko ma ne ko Mbàkke mënu ma bal ba tàkk na lépp leer na ndax taalib Serigne Bara du ñàkk dara te ñun ñooy yoon ci Serigne Touba ñooy yoon ci Cheikh Ibra waaw te noonu leen nag sëñ bi fu mu toogee di wax bay gësam bopp bi as day jaay kursi di yëngatu te man loolu dama ci am lu ma wér te daara jee mu nekk képp ku fa dem barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lépp loo fa ñaan yàlla suñu borom da koy nangu waaw muy Bamba Kassé waaw fa lañ ko fekk dañoo ñëw Touba kër sëñ ba ñu ne ñu mi ngi noonu départ jëm tool ya sëñ Fallou ne ma dañuy depp ma ne ko déedéet tey du ma gëmm bët te gisante wu ma ak sëñ bi ñu jaayante ko dem ba yegg bañ demee nam ma ko wanee woon ca guddi ga bañ demee noonu laa ko fekkee mu toog waaw. wàllum pajum cosaan mi ci ban côté nga daan yëngoo. waaw wàllum pajum cosaan moom ci wàllum fitis laa doon yëngoo ndax man samay maam yëpp ay fitiseur lañ. waaw ay bambara lañ. waaw ñu ngi sama waajur bu góor mi ngi dëkkee ba Mali ñu naan ko Gunfa yàlla su borom dogaloon mu am kër Dakar léegi nag am benn mbokku taalibe boo xam ne daa nekk taalibe Serigne Maam Thierno Mbacke muy ànd ak moom ñëw fa ba sëñ ba daggal ko fa paaka mu nekk fa ay jamono metti woon na lool nag ndax sama waajur bu góor mi ngi génn àdduna 2007 bi muy génn àdduna sama loxo yi la génne àdduna Dakar yàlla suñu borom bi dara teew ñuy dox di dem ba yàlla suñu borom di commencé ubbi bunt yi kon tey jii su ma demee ba nit ñi wekk ma wala ñu am fuñ ma féete wala ñu am bët bu ñu may xoolee ginnaaw yàlla dama koy sante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaw waaye nag sëñ Massamba Loum kooku mooy kenn góor gi nga xam ne mooy bunt ci Serigne Touba di bunt ci Cheikh Ibra loolu amu fenn fu may toog di ko ragal a wax wala ma toog fenn di tiit di ko wax dañee nit ki cër ba ko yàlla suñu borom defal da nga ko koy nangul te yàlla rek a tax mais ku gis sëñ Massamba Loum li muy liggéey ak li muy jëf nga xam ne kii Serigne Touba kese moo. waaw ni ma ko dégg woon ci TikTok bi ak bi ma jàkkaarloog jëmm ji li ma gis maanaam kaw na sama njortu lool waaw kaw na sama njortu lool te giñ naa ko ci Serigne Touba Khadim Rasoul képp
koo xam ne am nga dara lu la jaaxal wala nga am dara looy sikki sàkk si sëñ Massamba billaahi wallaahi suñ la nee jay ci bàmmeel nga xam kan mooy Cheikh Massamba waaw man loolu dama ci am lu wér. waaye nag ñi nga xam ne maanaam dañuy baaxoo nekk ci tip top bi di wax ci sëñ si wala ñi naan lan moo tax sëñ Massamba naan man maay Serigne Touba kooku kum neex ak kum naqari mooy bunt ci Serigne Touba mooy bunt ci Cheikh Ibra man dama cee am lu wér waaw barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul dama cee am lu wér a wér waaw. maanaam jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne moom mii di wax tey moo ngi doog a jàkkaarloog sëriñ bi tey lay doog a janoo ak sëriñ bi moom góor yàlla la bu nekkoon fa mu nekkoon di nekk ci ab liggéeyam waaye ginnaaw bu ko sëriñ bi feeñoo ci gént rek mu am yéeg-yéegu ñëw siyaat sëñ bi mu ñëwee fii ci Touba ñu ne ko sëñ bi baa ngi noonu dem tool ya ci pas-pasam mu ne moom du ma ñibbiwaat mukk ca dëkk ba te dem gisuma sëñ bi ci la paas moom it dellu ba ànd ak sëñ Fallou dem ba ci sëriñ bi waaye tey mu mel ni xam nga jamono bi ni mu yàqoo daf ciy bëri sax ñu naan sëriñ bi bagage yi mu yor xam nga ndax man ñun xam nañ ndax sëriñ bi moom bu yàggu rek dalal naa fi koo xamante ni yaakaar naa yéen doon bokk li ngeen di yëngu ci wàllu jalang yi la daan dox nangam waaye sëriñ bi da ko junjaay yoon na ko jugal ci lii ma jox la lu gën waaw ndax ñun xam nañ bu baax a baax nit bu ñëwee Sëriñ Tuubaa noonu lay defaree foo toll ci ak yàqu maanaam fi mu ne da lay tolle la foofu ci mbaax du wàññi ci yow dara dégg nga bu baax maam Sëriñ Tuubaa buy defar du fekk maanaam nga nekk ci yàqu ba 100 boobu yàqu yëpp ak mbaax la koy def nga daan lay sofaat nga wëy maanaam ñu yëg ni kon bi nga jógee ci sëriñ bi am na leneen lu yeesaat peq ci sa jëmm ji loo xamante ne nii tey moom branchement la boo xamante ne moom wax nga ko ci sa biir kàddu tey ana lan ngay soññu ndaw ñi nga xamante ne dañoo nekk ndax ay ndaw lañ nekk ci wàllu ñaan gi ndax léegi dafa bëri lool te bëri na ndaw ñu bëree fi mu ne xam-xam bu ñuul bi rek la ñuy gëstu si lan nga leen mën a laabiree ci xam-xam bu ñuul bi te bëgg naa tamit ñu xuus ci côté boobu ndax yi ngi ci daan def ak yooyu. waaw côté boobu soo ma ci laajee dinaa ci sawar lool waaye li may gën a soññewaat rek mooy maanaam xam-xam la fi maam yi bàyyi woon démb ak barki démb ba léegi mi ngi fi waaye léegi ñiy yàq maanaam ñoo bari waaye bagage yi nga xam ne maanaam moom la sëñ bi yor loolu bagage yi sëñ bi la waaye sunu bagage yu bopp dafa yëmut ak bagage yi sëñ bi ndax bëti neen ak bëti baatin mën na ñoo yem waaw bëti neen ak bëti baatin mën na ñoo yem fii ku mën yàlla suñu borom moo la mën loo waaye nag dafa am loo xam ne yàlla suñu borom moo koy def ci doomu aadama muy méthode ndax tey jii su fekkee ci wàllum xam-xam bu ñuul am na ñoo xam ne tey jii da ngay ñëw su fekkee maanaam ci liggéey bu ñuul da nga ñëw fekkee liggéey bi dafa laaj bëy bu xonq wala ginaar bu xonq wala bëy bu ñuul da nga koy jënd nga rey ko wala nga tuural ko sàngara wala nga jëndal ko gura wala nga wut ay karité ak yooyu mais su fekkee maanaam ci wàllum xam-xam bu ñuul boo xam ne maanaam day defar wala day yàq boobu li ci gën a gaaw mooy maanaam nga wut bëyu benn melo bu ñuul kukk waaw bëyu benn melo bu ñuul kukk waaw ndax man dama yor ñetti jàll yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom ni mu tudd waaw ñetti jàll benn mi ngi tudd Kasimfe benn mi ngi tudd Ñaañamba benn bi mi ngi tudd Lomford kii Sédhiou. maanaam jalang yooyu ay junne la wala lan mooy jàll lan mooy jàll. waaw jalang soo ko déggee mooy maanaam ay samp lay doon waaye samp soo ko déggee maanaam day nekk loo xam ne ca suñu maam la woon ca suñu maam la woon léegi nag jalang soo ko déggee maanaam day nekk loo xam ne ay liggéey yu ne def la yoo xam ne soo ko boolee tey jii maanaam jalang bi maanaam turu jinne bi maanaam da ciy dugg day wuy si ndax damay gis ñu bëri ñu naan damaa yore jinne jinne xëjul ci doomu aadama rawaxaan lay yor mais jinne xëjul ci doomu aadama waaw jinne xëjul ci doomu aadama waaw. maanaam jalan ay samp la. waaw ay samp lay doon mais samp yi dafa am ay tur dafa am ay jat yu muy laaj léegi jat yooyu day am sungufu xaalis day am sungufu or dafa am tamit sungufu boo xam ne maanaam tey jii sunguf boobu soo ko xoolee maanaam puunu male bi da nga koy wut da nga ko ciy boole léegi soo ko boolee day ànd ak maanaam guro bu weex guro bu xonq léegi nga def ko ci biir jalang bi maanaam nga liggéey ko tey ji soo demee Guinée Bissau wala nga dem Guinée équatoriale foofu da nga fay fekk ay jalang yu mag yoo xam ne dañuy wax waaw tey ji nga bëgg dara mënu la nga def ko léegi gis léegi waaw moom da koy def. mais jalang amul ci comme maanaam est-ce que nekkul ay rabxaan yi nga xam ne dañoo baaxul ñoom la ñuy jëflanteel wala maanaam mbirum junne xeetu wut ak junne. waaw bi nan lay def ba doon samp. jinne da cee rax wala. waaw jinne da cee rax waaw. junne mooy samp. waaw jinne bi maanaam soo ko déggee maanaam mooy mbiru seytaane la. waaw mbiru seytaane ndax moom soo ci nekkee
doo julli doo wóor waaw doo ci def lu neex yàlla sunu borom mais loo ci jëf rek maanaam day daal di antu léegi mi ngi mel ne tey jii yàlla sunu borom ne la dama lay rey léegi nga ne ko déedéet mënoo maa rey ndax am na xam-xam yoo xam ne tey jii soo ko jëlee nga utiliser ko nga bëgg cee rey ni da nga koy rey léegi ndax da ci am boo xam ne tey jii soo ko dee liggéey soo ko liggéey pare da nga koy def ci mbott xam nga mbott du rees waaw am na boo xam ne tamit soo ko dee liggéey maanaam da ngay summee ko ba set mais soo ko dee bind maanaam boobu da ngay wut alluwa armignon ci nga koy liggéey mais soo ko dee bind da ngay wut kutt bu nekk ci xaj deretam moom nga koy bindee kon ñun dañoo am loo xam ndimbal ci Serigne Touba am ndimbal ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. nga xam ne yow yeggoon nga foofu yëpp. waaw yeggoon naa foofu yëpp. te daan nga ci def tamit mu daan antu. daan naa ci def mu daan antu. maanaam nga xam ni mos ngaa remarqué nga ne def naa ci nangam lii nga xam ne lii moom def nga ko. waaw def naa ci loo xam ne ba suñu joon yàlla tey jii. maa ngi koy rëcc mais démb bi ma nee jay jàkkaarloog Cheikh Massamba. barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dama fàtte lépp dafa mel ni mosuma def dara waaw ndax su fekkee maanaam ci wàllum xam-xam bu ñuul maanaam li ma ci def laay rëcc mais li ci sunu kanam xalaataatul ma cee def lu ñaaw waaw ndax su ma la nee defuma ci lu ñaaw rek naa feq laay doon rey naa ci nit du benn yoon du ñaari yoon waaw rey naa ci nit du benn yoon du ñaari yoon mais démb barke Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul mi ma yaakaar adduna ak alaaxira bi ma nee jay jàkkaloog Cheikh Massamba lu bëri dafa denc ci man waaw man gëwuma ku dul Serigne Touba Khadim Rasoul waaye gëwuma tamit ku dul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax moo ma jëlee ci lëndëm indi ma ci leer waaw. mais maanaam jamono bi nga xam ne yaa ngi ci loolu. ci def sax ba ci rey ni jamono boobu yaa ngi àndoon ak sa sëriñ boobu. waaw jamono yooyu maa ngi ànd ak moom waaye dama ko daan nëbb waaw moom nag xamoon na ko ndax ay temps daan na ma ko aaye ne ma si soxo baal lii ma def ci yow lu gën lii waaw. waaye xam nga jamono bi léegi damaa gis ñu bëri si faam ñaankat yu bëri démb rek damaa gis benn murid boo xam dañuy teg tan la xaw ma teg saako xaalis fii yooyu nan lañ mën a def ba loolu mën a def maanaam nga xam loolu lu ñuy naxaate la wala réellement man moom mënu ma ko gëm parce que dañ lay wax ne 40 jours xaw ma nga teg am na nu ñuy pexe yu ñuy def daal bañ ne la dañ la jox saako xaalis. waaw loolu suñ la ko waxee xam nga ni ki tey jii su ñëwee ne la dama lay jox saako xaalis te mënul lijjanti fukki dërëm kooku day duul maanaam loolu dañ ko war a leeral mu leer nañ gis nga ki ñëw ne la dama lay jox saako xaalis barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul soo bàyyoon bu guddee nga dem fëgg ko mbaxal lay reere wala mu reeree sombi xam-xam nekkul lu ñuy sàcc nekkul lu ñuy wër gis nga la fi maa ngi bàyyoon démb ak barki démb ba léegi mi ngi fi waaw dafa am benn tudd jinne boo xam ne maanaam tey jii ñi dégg bambara tey jii su ma ko waxoon ci bambara dinañ ko xam ndax soo nee latru Moussa wala nga ne jinne Moussa maanaam dafa am tur yoo xam ne tey jii soo ko tuddee maanaam loo ci bëgg rek tey jii am na benn pon boo xam ne Mali lay jóge ponu Mali bi waaw boobu su fekkee da nga bëgg xaalis mais xaalis boobu nekkul xaalis boo xam ne xaalis bu leew la mais da ngay am xaalis mais xaalis boobu doo ci tabax jàkk doo ci def lu baax xaalis boobu ponu Mali nga koy liggéeyee mais da ngay jënd ponu Mali jënd sàngara wix jënd benn yëre perkaal bu weex wala bu xonq nga jënd këriñ pon bi moom ngay suurooyee di jël par kii bi sàngara bi nga def ko ci butéel nga koy parfumé ngay tudd benn turu jinne benn bi 3 jours nga koy wérd benn bi 7 jours nga koy wérd léegi su lim bi motee jinne bi day ñëw indil maanaam téye sa bopp di la ñaanal léegi su paree dal naa ñaata loo soxla ca xaalis léegi xaalis boobu su ñëwee da nga ciy jënd xaru benn melo bu weex nga saraxoo pare door utiliser sa xaalis bi mais dafa am beneen boo xam ne tey jii soo ko dee liggéey maanaam boobu soo ko liggéeyee pare soo dee moom sawar nga jëm kenn mënu laa dugal àjjana moom waaw sëb sëriñ lu mu baax baax soo ñëwee da lay dugal àjjana moom da lay nax boobu ginaar gu góor gu xonq cur moom ngay jënd ak jaaro xaalis boo xam ne ci lañ koy liggéey suñ liggéey jaaro bi ci li ñu ciy liggéey pare dañ lay jël jaaro bi jox la ko nga sol ko ci ginaar bi nga dem gas ak kàmb nga dugal ci ginaar gi nga suul ko nga ciy tuur ndax ba mu mot ñetti fan nga jël jaaro bi nga def ko ci walis wala dara maanaam na doon ci lu yaatu daal fekk ginaar gi dee na ñetti fan yi su motee ginaar gi day dee nga jël jaaro bi nga dugal ko ci valise nga ne nangami million laa ci soxla su heure boobu jotee soo ñëwee da nga fay fekk xaalis bi mais xaalis bi mënoo cee tabax jàkk mënoo cee aji maak mënoo cee def lu neex yàlla suñu borom képp benn sëriñ boo xam ne maanaam nee na la soo ko utiliser soo dee di nga dem àjjana day wax lu ko neex. am na nag benn commentaire bu ne ma. mu ne ma fekk ma amoon benn invité mu ne ma kii moo ngi jàngal nit ñi sax mu ne ma ni ñu koy expliqué nii mbaa du ci def xelu ndaw ñi. nga xamante ni maanaam comme ni ñu ko expliqué ni ñu yombee nii. baa xelu ndaw ñi du ci def te waaye wax nga ko say kàddu ndax nee nga moom baaxul. ku ko def maanaam directement sa wara tey xam-xam boobu yëpp nga mën koo xam. tey
ndimbal dëgg nga am sëñ Touba moom. waaw am naa ndimbal ci Serigne Touba ndax ni ma mel ci Serigne Touba ni ma mel ci Serigne Touba. waaw ni ma mel ci Serigne Touba waaw mun naa ne askan bi ma bokk am naa ci loo xam ne barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul man rek maa ko ca am waaw yàlla damay dox sax di daje ay dañu naa ma yow est-ce que doo taalibe Baay Ñas kon am naa ndimbal ci Serigne Touba waaye ne sëñ ma sàmmalum dem bi ma demee dana ma si soxo ma ne ko Mbàkke mënuma sa jëwriñ jooju de day nekk jëwriñ joo xam ne jëwriñ ju baax la waaye nag képp koo xam ne maanaam dangaa bokk ci Cheikh mu leen baax rek man dama lay bëgg waaw waaye xam-xam bi maanaam dama bëgg maanaam nit ñi comme ni ñuy critiquer naan xam-xam bi lii xam-xam xiñ lii loolu lépp maanaam ay dóor la waaw mais féticheur fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa jógu fa waaw fa mu nekkoon ba léegi jógu fa mu mel ni sëñ Massamba ak sëñ Baara Mbakke moom li dox seen diggante sax daa rëy ndax gis nga teen boobu teenub sëñ Baara boobu nga xam ñun ñoo ko yeesalaat sëñ Massamba ko yeesalaat njabootu sëñ Baara gi yëpp bég ci lool nga xam ni dañ ko ci ñaan gu ne ñaanal nañ ko ci ndax teen ba dafaa yàgg mu doon teen boo xam ci teenub cosaan la sëñ Fallou mi xam na ko ci wet nekk ci wetu jumaa ji xam ñun ñoo ko yeesal loolu cër la boo xam ne sëñ Massamba ko am te njabootu suñu Baara gi waaj ñoom ñëpp waaj nañ bëgg koo yeesal waaye suñ Tuubaa suñ Massamba la dogal rek moom moo ko mënoon a yeesal na ko ba na mel ni cib taar ñu def ko ci kon loolu moom am na lu dox seen diggante ñoom te dañuy toog ci kenn sëriñ bi lu bari muy seede ci jëmm ja lu yéeme sax ci njabootam ak yëpp nag kon ñoo ngi leen di siyaare mboolem kuy njabootu suñu Baara ba tey dañuy bàyyi suñ Fàllu mii ndax wax dëgg moom it di njaboot ci sëriñ bi wax dëgg moom it ñëpp xam ko mu nekk foofu yaakaar naa sa wëllëre la ginnaaw sax boo xamee sëriñ bi bëri na ci loolu ci moom lay jaar xam ne moo may gën a miin waxtaan wi dañ koy bàyyi mooy bu nuyoowee rek bu ko defee ñu sof lu gàtt rek. jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati Cheikh Massamba Loum ñu ngi sant Cheikh Massamba Loum bu baax a baax a baax a baax di ko sant nuyu ñëpp waaw di wax jërëjëfati Cheikh Massamba Loum. aja bisimilah yow maanaam fi mu ne noo bëggee jógee waaw Cheikh Mor Sène comme laasaana si saxam yi dina am lu tuuti lu ma si leeral rek ndaxte moom si jëmam man dama daan toog ak moom di wax si borom Tuubaa ma gis ko comme ça muy génne rongoon ci jooy waaw wax naa si Sëriñ Tuubaa ba taay toog këram muy génne rongoñam di jooy waaw bu ma duggee këram nag man mi tamit dama fa daan dugg sax di fa yëngu ndaxte dama daan bu ma duggee damay gis mu samp jalangi barke borom Tuubaa am na jalang boo xam ni su manqué dara dëgg-dëgg day sab barke day sab di yuuxu comme nit laa la wax sab di yuuxu xam nga kon moom nituk Sëñ Tuubaa la te àlli Sëñ Baara waaye demoon na ba am lu ko fekkoon si laay def nag chaque jour man naan dama daan jóge seen dëkk di ñëw seen dëkk daar maa na guy dagg xaw naa sore su ma ñëwee ne ko Assane man de gis naa jàmbaar joo xam ne boo jàkkaarloog moom ñaan gi nga nekk nii da nga mel ni mosoo commencé ñaan te boo jàkkaarloog moom bu soobee yàlla da nga faji aaju si lu gën a gaaw jalang yi waaw ndax man maa ngi nii bi may ñëw moom bàyyi mu naan day ñaan maam ju naan day ñaan te jëngum Alxuraan bismillaahi rahmaani rahiim mun ma kaa bind te barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul damay faj aajo yoo xam ne am na ñoo xam ne yaakaar naa mën nañoo bind kaamel te duñ ko xool te mun ñu kaa faj waaw kon loolu man wóolu borom Tuubaa ak ndimbalu Cheikh Massamba Loum du kenn ku dul Cheikh Massamba Loum waaw bi may waxtaan ak moom nag ñu jàpp bis ma ak moom si dimanche gi waaye nag avant loolu nag dama ne ko ki ma am dama lay won dooleem Cheikh Massamba Loum lay won dooleem ndax dafa amoon am tudd ngénte la amoon ngénteel di samedi ngénteel bi mu jotee ba ne suba la ngénteel maa ngi këram yorut fukki dërëm yi mu si def ma ne ko nag tey laa lay won jàmbaari Cheikh Massamba Loum Xaadimu Rasuul tey laa lay won dimbalam tey laa lay won dooleem da nga ngénte te jabar ji dana ñëw waajur bu jigéen dana ma loolu mënta nekk bu leen wax loolu ma ne ko daan ngénte te soxna si dana ñëw toog nañ ba midi suuru ngénteel toog nañ ba midi comme ça tey jëkkuñu daal pour dem si ngénte li nga xam daanaka ay ineer lan dem ngénte la ban demee man ak moom ñoo ànd ak aadama mii ñu àndal ak benn pël bu naan jiililoo ak yaayam ak benn magam bu jigéen ak ay quelques personnes ñun ñi ñoo fa dem nga xam ne kàddu yëpp daal sama làmmiñ ñu si la nekkoon keroog bi ñu tuddee pare ñu wax baay beeg yaay ñu leen dañoo bëgg a jël soxna si indi ñoom dañ ne déedéet loolu mënut a nekk Assane moom it nag ndeysaan daa xam nga ñu dugg Sëñ Tuubaa rek foo gis mooy mu daal dama barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sama soxna dana dem te tey ngay xam sama diggante ak Sëñ Tuubaa waaw mun ma tey ngay xam sama diggante ak Sëñ Tuubaa xam nga kon kooku am na frappé na ma waaw may nag ma wéet
ñaan tam man sama jàmbaar ci fu ko wuyu ma Cheikh Moussa Maloum fu ma jàq su ma ko wooyee damay wuyu force ndax man du tax sama yaakaar waaw ma ne ko maam ñu ngi ne yoruñu dara waaw yaay borom jamono te yaay borom Tuubaa gi nag fi ma koy gëmee mooy kii soxnaam si na dem man moom mosuma kaa sikk sàkk waaye tey dinaa la si tànt benn côté waaw ñu dem toog bay heure 3 heures ñu woote waxtaan bàyyi ndef daan ne bu ñu julee timis kay dañ leen koy muural mu dem xam nga kon kooku am na lu ko ngàdd waaw ban demee Assane moom it daal di yuuxu keroog bi mu ñëwee si kër gi am na jalang bi nga xam ne bu mag bi mu yoroon bi nga xam ne day sab keroog la ko buddi sànni na ma su ma xëyee damay dem sëñ Massa Maloum ma ne ko déedéet sa soxna daa ñëw ciitalal bu jàllee ñu jàpp bis ñoom Cheikh Massa Maloum nag lii moo ko gën a yokk waral waaw fi mu toll nag nee na ma gis naa weneen yoon si borom Tuubaa woo xam ne loolu ma jalang loolu ma dara ma ne ko yoon waa ngi noonu waaw kon te foofu noonu sax daan ko fi jox mu leeral lu bari gi nga Cheikh Mor Sène sama mbokk ñaankat yi man nag li may wax ni engagement la boobu ma si kenn man képp koo xam ne ak koo man di doon ak foo man di bokk képp koo xam ne man leeral man Fallou Seye maa la gën a dund borom Tuubaa maa la gën a kennal borom Tuubaa te jàpp nga ni maa la gën a bëgg borom Tuubaa ñaan goo man di yor foolewu ma ko te buñ si jëflanteet it ma duma la barke borom Tuubaa mi ma yaakaar ak ku man di doon nag laa la wax. dàq yoon Serigne Touba te ci li ñuy dund nag di ciy dund ba ëllëg yomal xiyaam waaw te da am ñeneen ñoo xam ne dañ leen a war a dimbali waaye sëñ Fallou mii damaa bëgg nit ñi gën a xam kan mooy sëñ Fallou ndax fa mu dëkk tey jii am na ñoo xam ne wégguñu ko joxuñu ko cër mais képp koo xam ne maanaam yaa ngi jëm ci moom barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul la ngay deltu ginnaaw mais doo jëm kanam mukk waaw te duma yi nag fii lay commencé ñun ñi nga xam ne maanaam ñooy soppi yi di ndongo yi ñun ñooy commencé duma ñi nga xam ne maanaam ñooy diingat sëñ yi waaw man nee naa man personnellement man si soxo képp koo xam ne gis na naa la maanaam ak koo munti doon ak kilifa koo munti doon nga taf sëñ Cheikh Massa ma naan loolu moo tax ma naan maay Serigne Touba wala naa nga ma naa barke sëñ Baara ma téegal sa ndey waaw si soxo de ñaan gi nga ñaan noonu laa koy dugalee ndax maanaam lu wér péng la bëri na ci ndaw ñoo xam ne moom doy na waar waaye nag te ndeysaan ñooñuy taf sëñ Massamba ñoom lay teralaat ñoom lay teral de ku ci jàq foo nekk maanaam am soxla sëriñ bee la koy defal ku ci wéet wax sa soxla sëriñ Touba Cheikh Massamba moo lay tontu waaw barki borom Touba foo nekk ci dëkk bii nga wéet sa soxla ñaan sëñ Touba soxla sax Cheikh Massamba moo lay tontu moo xam mu yónnee la ko ci mooy addiya jooy dagaan mu yónnee la ko moo xam maanaam xew woo mënut dara mu defal la ko kennal maan yu mag yépp nag laa la wax nag kon loolu moom ndeysaan dañuy xam naa jotaay bi sëñ Fallou dañ ko yemale fii waaye incha allah dañu bëgg muy yaatu ndax lii kat mat na yaatal surtout gis nga li ma gën a ñor nag mooy waxtaan ci wàllu ñaan parce que gis naa léegi actualité la maa ngi dégg sax benn may profito benn animateur télé Pape Sidi Fall di ci wax ndax naxaate kay dëgg la nag ca lam ci wax man nangul naa ko naxaatekat yi daf ci bëri xam nga sëñ Fallou mii nii muy amee yaqin da man boo ma bu ñu jëflantee sëñ Massamba da koy wax man de bu ñu jëflantee ba nga jël sa àddiyee jox ma lu ma la ñaanal suñ dina am waaye bu ma neexee boo taalalee say loxo ma tuf la ci booy wëlbatiku ci kër gi bu ma neexee nanguwaat sama ñaan tee dégg nga nit ki nag boo waxee ak moom ba nga xamante ne lii laa wax ak yow kat jox nga ma ko man ñaan ndax ñaan moo ngi mel ni que rek maa yor sama téléphone nga yor sa téléphone waaye amu crédit nga am crédit boo amul crédit ndax dinaa woote téléphone lu ma gën a seer sa téléphone bii bu ci crédit nekkut man du ma mën a ko cër mais képp koo xam ne maanaam yaa ngi jëm ci moom barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul la ngay deltu ginnaaw mais doo jëm kanam mukk waaw te duma yi nag fii lay commencé ñun ñi nga xam ne maanaam ñooy soppi yi di ndongo yi ñun ñooy commencé duma ñi nga xam ne maanaam ñooy diingat sëñ yi waaw man nee naa man personnellement man si soxo képp koo xam ne gis na naa la maanaam ak koo munti doon ak kilifa koo munti doon nga taf sëñ Cheikh Massa ma naan loolu moo tax ma naan maay Serigne Touba wala naa nga ma naa barke sëñ Baara ma téegal sa ndey waaw si soxo de ñaan gi nga ñaan noonu laa koy dugalee ndax maanaam lu wér péng la bëri na ci ndaw ñoo xam ne moom doy na waar waaye nag te ndeysaan ñooñuy taf sëñ Massamba ñoom lay teralaat ñoom lay teral de ku ci jàq foo nekk maanaam am soxla sëriñ bee la koy defal ku ci wéet wax sa soxla sëriñ Touba Cheikh Massamba moo lay tontu waaw barki borom Touba foo nekk ci dëkk bii nga wéet sa soxla ñaan sëñ Touba soxla sax Cheikh Massamba moo lay tontu
moo xam mu yónnee la ko ci mooy addiya jooy dagaan mu yónnee la ko moo xam maanaam xew woo mënut dara mu defal la ko kennal maan yu mag yépp nag laa la wax nag kon loolu moom ndeysaan dañuy xam naa jotaay bi sëñ Fallou dañ ko yemale fii waaye incha allah dañu bëgg muy yaatu ndax lii kat mat na yaatal surtout gis nga li ma gën a ñor nag mooy waxtaan ci wàllu ñaan parce que gis naa léegi actualité la maa ngi dégg sax benn may profito benn animateur télé Pape Sidi Fall di ci wax ndax naxaate kay dëgg la nag ca lam ci wax man nangul naa ko naxaatekat yi def ci bëri xam nga sëñ Fallou mii nii muy amee yaqin da man boo ma bu ñu jëflantee sëñ Massamba da koy wax man de bu ñu jëflantee ba nga jël sa addiyee jox ma lu ma la ñaanal suñ dina am waaye bu ma neexee boo taalalee say loxo ma tuf la ci booy wëlbatiku ci kër gi bu ma neexee nanguwaat sama ñaantee dégg nga nit ki nag boo waxee ak moom ba nga xamante ne lii laa wax ak yow kat jox nga ma ko man ñaan ndax ñaan moo ngi mel ni que rek maa yor sama téléphone nga yor sa téléphone waaye amu crédit nga am crédit boo amul crédit ndax dinaa woote téléphone lu mu gën a seer sa téléphone bii bu ci crédit nekkut man du ma mën